قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. فتبارك الله mbokk yi teddi ñu dellu siwaat fii ci seen télévision Aynu Maadi TV fas yéene ànd ak yéen ci seen émission siira, waaye nag ci bindi maam Seex Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. sama Maodo tey nag sëriñ bi mu ngi leen di jàngal yéen ñi ànd ak man ci émission bi di ko suivre buntub ñeenteel ci mbirum loolu ñuy wax ñay ba bëggoon a ñëw dajji kaaba ga ni da koy toj, te benn waay ju ñuy waxoon abrahatul ashram daa di koy téewoon ommatoon ko pour toji kaaba ga. la fa xew sama Seydi Hadj Malick bind na ko, la fa am sama Seydi Hadj Malick wax na ko, la ca jublu sama Seydi Hadj Malick wax na ko, la ca jeexe ak na mu jeexe lépp sama Seydi Hadj Malick wax na ko. sama Maodo yaa wayla abrahatin dallat makidatahu isma yasuuqu fuyulan qasida alxarami wa fi alam tara ma yashfi sudura liman ara lahu damaun fi ilmi xaalihimi wa abdu mutallibin laaqaahu saailahu jimaalahu wa huwa fi nuurin li badri timmi wa qaala min baadi ma awlaahu makrumatan xatta tanassaka ya mawla an ilxarami lawla saalta xima bayti bihi sharufat aabaauka alxurru bayna alurbi walajami. sabam Seydi Hadji Malick ni yaa wayla abraha woonaa tuskara ñeel na abraha kañ mu ne dallat ba sànkoo lan moo sànku makidatahu pexe moom abraha, te abraha dañ ko daan dakkantele aba yakzum baayu yakzum ndax dafa amoon doom ju ñuy wax yakzum, te abraha moom ci boppam dafa bokkoon ci buur yi nga xamante ni ñoo yilifoon yaman, waaye nag ci ndigalu buuru najashi nag moom abraha. isma yasuuqu jamono jamuy ommat lan la doon ommat fuyulan ay ñey qaasidal xarami mu jublu ak ñoom jëm ca kaaba ga. wa fii alam tara saar wi ñuy wax alam tara kayfa maa yashfi dana saafara lan suduura dënn boo xamante ne araad dina gaar lahu ñeel ko damaul mar fi ilmi xaalihimi ci xam mbiru abraha ak la xew ca ñay wan. sawa Maodo ni wa abdu mutallib laaqaahu dajana ak moom saailahu mu koy laaj lan la ko doon laaj mam Maodo ni jimaaluhu ay gileemam, waaye nag wa huwa moom abdul mutallib fii nuurin mu ngi ànd ak leer li badri tammi tummi leer gu mat sëkk la àndaloon moom abdul mutallib, ndax njaboot gi dañoo ñëw ci moom ni ko yow abdul mutallib benn góor bu ñuy wax abraha daal bi xar yi demee ak bëy yi ak nag yi ak giléem yi dem sàmmi ñu leen di sàmm ca àll ba, buur bu ñuy wax abraha daf leen a jël daa di leen féete moomal leen boppam ngir doole. abdul mutallib jóg nag dem ca buur ba, jóg dem ca waaja. bi mu ko duggee ci biir kër gi mu gisante ak moom abraha daa di xool kanam gi mu xam ni kii kilifa la. abraha daa di jóg daa di koy tatagal daa di koy wàcc ci wàccuwaayam jox ko place bi mu yellool. mu ne ko wa qaala mu ne ko min baadi ma awlaahu gannaaw ba mu ko teralee makrumatan ci ay teranga xattatta sippiloo nga xattatta wàcce nga nafsaka sa bopp yaa mawlaa yow kilifa gi anil xarami ci xaram gi ci kaaba gi. lawlaa saalta lu teewoon nga laaj
xima baytin kiiraange néeg bi néeg ba nga xamante ni nekk na ci moom sharufat di tedde aba uka say baay alxurru ñay way siiw yow kat sa baay ñoom Abdu Manaaf ñoom Hashim ñoom Qusay ñoom Kilaab ba ca Adnaan ba jàpp ba tënk ba ca Ismaila ba ca Ibrahima samaam yooyu yëpp képp ku fi doon ñëw moo yore méngoo mbiru kaaba gi yow tey nga ñëw ci man ma yaakaar ni mbiru kaaba googu ngay négocier ak man nga may wax leneen sa baay sa kilifa yooyu baynal urbi wal ajami ñoo nekkoon kilifa képp ku ñuul ak kilifa képp ku weex nga may wax mbiru xar yi nga soxla ko nag yi ak béy yi jëlal sa alal nga dem Abdul Muttalib ba mu koy tontu wa qaala daf ko ni yow Abraha lil bayti ñeel na néeg bi rabbun boroom sawfa yaxfaduhu xalse dina ko téye xalse dina ko garde xalse dina ko sàmm azima qawmika yow mi kilifa ci ñi nga bokkal fami laa abgi man de sàkkuwuma man Abdul Muttalib si waa naami lu dul sama juru kër xunaata xararot na maxshiyan mu yuuxu waxaana muy onko xuwaana shawri comme ni nag bu njaay àll di onke xiina ranaa ba mu jawee fii raxamin ci njàqare li wajihi ci kanam la mu gisoon ca kanamu Abdul Muttalib mooy leer ga mu gisoon ci moom ak taar ga ba mu gisee mënu supporter leer ga dafa yuuxu parce que mënatu ko supporter sabab Maodo ni wa saajidun aji sujoot la lan moo sujoot fii luhu ñayam wa almubyadu ba di aji weex xiina raa ba mu gisee nuuran nabi leeri sayduna Muhammad wa kaana nekkoon na lam yanami daawul sujoot qablan la ko jiitu qaala ñay wi de wax di assalaamu jàmm ala nuuri ci leer almuniiri ba di aji leeral badaa boo xamante ni feeñ na yaa Abdu Muttalib yow Abdu Muttalib fii dahrika ci sa ndigg alkarami ba di aji tedd wa aaba dellu na kan moo dellu Alaaji Malik ni xam naa ko Abdul Muttalib lan la doon def mu ne yaddu muy ñaan ilaahal bayti suñu borom bi moom kaaba gi mu butahilan muy aji toroxlu an yam na a ngir mu défendre al bayta kaaba gi an aadaihi ci ay noonam al usami ña di aji bëri ji bàkkaar raqaa yéeg na lan la yéeg moom Abdul Muttalib sabiran montagne sabiran qalilan lu néew summa qaala topp mu ne alaa dama ne uubu dellu leen lanaa ñeel nañu azzufra gañaay azzufra texe azzufra mbégte xaqan ca dëgg-dëgg jaa a dikk min alxakami ca borom bi atte fa mastadaarat mu ne musuta teru hilaala qawmi xurratuna suñu weer wii musuta teroo nii ci weex illaa lana alfawzu lu dul boobaa ñun dañuy am ak gañaay yaa wayla li mushtarimi woonaa ki nga xamante ni nii mooy aji tooñ te mun a tooñ waa ñu ne Alaaji Malik kan mooy aji tooñ te mun a tooñ mu ne mooy abrahatul ashrami mahmuduhu ñayam wa fa abul abbas kunyatuhu lañ ko doon dàkkante la fa fil muxammasa ci xur wu ñuy wax muxammasa yaa bala bañe alqasd jublu lil xarami ca kaaba ga arsala yónni na kan arrahmaanu suñu borom alayhim ci ñoom xiina ataw ba ñu dikkee tayran ay picc ababilan ñii aji sax tarmihim ñu leen di sànni min al irami ci ay doju iram moom la la yàlla jàngal fale ci alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili alam yajcal kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababilan tarmihim bi xijaratin min sijilin fa jacalahum kaasfin maakuli kon tabarakallahu mbokk yi ñu teg foofu baaram bi ñu dem te ñëw ba àjjuma ak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu قليلا يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليلا يا عجا وانزلا بالتواون